mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo Darmanko FM ñu nuyu leen gërëmati leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme di leen jaajëfalaat bu baax a baax amaan mbégte ak contentement teewaat ci seen jataay bi ñu koy defee altine bu jot ci seen émission bi di jamonoy tey ak li ci réew mi ni ñu koy defee léemaay la ci ñun saa suñuy door ñu ziar kilifa diine kilifa aada kilifa cosaan ñaanal leen sàkku ci ñoom ñaan bu ñu fi jógee dañuy dugg ci bërëb fajukaay yi moo xam ci hôpitaux yi poste de santé yi ba ci biir kër yi ñooy mastawuñu fa tëdd tamit sonal leen di ñaan borom bi fëkki seen bopp ba nu mën a dellu seeni njaboot noonu leen ñaan nekk ci maison d'arrêt yi fa ñu toog nekk repos ca ñoom te bu ñu fa jógee lépp lu ñuy dox rek yàlla na doon yokkute jëm ci ñoom ndax lu ñuy taay dox ne kër googee jombul kenn li ko mooy tuuma ak ndog-ndog bokk na la fay dugal doomu aadama yàlla na yàlla sàmm leen ba ñu dellu seeni njaboot ci nu mu gën a gaawee ñi jiitu kër dëgg yàlla yóbbu leen ci àjjana gën a kawe ni ñu koy defee nag nuyu ko soxna maam Kumba madame Fall xam nga ne moom la ñuy àndal ci bile émission ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax waaye tey nag mu nekk émission boo xam ne mën naa ne émission spéciale la ci kanam tuuti li tax ma ne émission bu spéciale dinañ ko xam parce que tey dañu dalal suñu yaay suñu xarit suñu idole koo xamante ne nii tubaar fakal la ñëpp ràññee nañu ko ci diiwaan bi nga xam ne fi la nekk waaye ci wàll wi nga xamante ne nii tamit ci lay yëngu muy mama madame Diop borom taaru jonga ma borom Bawal FM tey xam naa ne su ma nuyoo ba pare rek dama koy daal di bàyyi moom ndax xam nga ganug waxkat moom boo ko dalalee ay wax rek nga ko mën a terale ba tax na dama koy daal di bàyyi mu nuyoo ak samay auditeur nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci Darmanko TV ak ñi nga xam ne ñu ñuy topp ci site internet bi daal tey daal dinaa leen wax ne émission bi di jamonoy tey ak li ci réew mi du doon lu mën a yomb ma dalal ko rek sama yaay madame Diop mu daal di def robbam tubaar fakkaale ni mu koy defee ndax moom ku nekk xam na ne sañ si yëfa ma yaa booy maa ngi lay nuyu bu baax. jërëjëf ma fille adorée Fatou Kiné Samb maa ngi lay fay nuyoo di wax jërëjëf Serigne Touba suñu yaakaari tey ëllëg ñu ñaanal sëñ Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi loolu te mu ànd ak wér naan li nga xam ne moom la naanal Cheikhul Khadim ji maamam ju tedd jooju te ku ne xam ne la ca maam sa te koy jël ñu ñaanal ko yàlla na yen ba oyof lool ci kawam damay teg sama nuyoo rek ci kilifa diine yépp nga nuyu nag ak kilifa aada yeeg ñu tawat nekk ci hôpitaux yi clinique yi waaye ñi caabi féete ginnaaw ñi seen yaram su tenteeg way dawle yépp ñuy nga leen foofee laa koy toftal ci sama nuyoo nuyu ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo ñuy bàyyi xel bu baax a baax ci Darmanko FM nga xam ni Darmanko aussi TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waaye nuyu suñu PDG de la rajo Mansour Diagne ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah émission bi nag nee naa leen tey dafa ala dawme émission bi mu ngi tudd jamonoy tey ak li ci réew mi jamonoy tey ak li ci réew mi nag nee naa la ëmb na lu baree bari ba tax na suñu Fatou Kiné Samb moo koy animé ak maam Kumba tous les lundis à partir de 12h jàpp 13h foofee ci seen rajo Darmanko FM tey nag ñu am comme li nga xamante ne mooy suñu temu tey di jeeg ci biir këram jeeg ci biir këram naka la war a mel tey macha allah loolee la ñuy waxtaane xanaa wax ko mbokk auditeurs yi rek ma delloo la kàddu gi après nga daal di ñëwaat ci question yi rek macha allah ziar ñëpp nag macha allah di la wax ni comme ni nga ko waxee ñu ngi rajo Bool FM 104.0 fii ci diwaanu Diourbel di fa am tam émission yu am solo nga xam ni moom la ñuy wax taafu jongoma macha allah sama doomu bopp ji. merci beaucoup dégg ngeen ko mu ngi noonu waxoon naa leen tey mbir mi du mën a yomb ndax dégg ngeen ko nuyoo bi rek matale na lépp ñu koy gërëmaat tamit ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci ñun tubaar fakal la ni ma ko waxee mu nekk nit boo xam ne bu nee rek nit ñi dañu koy déglu loolee waral tey ci bile émission di jamonoy tey ak li ci réew mi daal di koy dalal wax na ko thème bi ñu fas yéene waxtaane mooy jigéen ci jeeg ci biir këram te moom ku ko fekk fi nga xamante ne ni fi leen nekk rek ñu xam ne mi ngi ci li ko war waaye ñi nga xam ne nekkuñu ci ñu ko li leen war moo waral tey ñu jël boobu tem ni ma leen ko waxee nag man bu mu nuyoo ba pare dama koy daal di bàyyi moom mu daal di doxal jeeg ci biir këram yaay booy naka la war a mën a taxawee ak njabootam wala ci borom këram ba pare. macha allah jërëjëf Fatou Kiné sama doom ma santaat la bu baax. question bi nga laaj question bu am solo la nee naa dafi ngay dugg garaaw te gineex yàlla jeeg ji ñi ngi ci seeni biir kër waaye jeeg ci biir këram lañu wax ku jóg nag mën ngaa doon jeeg mais ak ay jeegam ndax jeeg dafa bari façon suñu nee jeeg
nekkul ne rek dañ laa may borom kër nga am ay doom jeeg nga dëgg la, mais lan moo tax ñu war a wax ne kiy jeeg dëgg la? ci comportement mi ngi ci benn, ñaar ci éducation de base mi ngi ci respecté goro yi, respecté njëkk yi, waaye respecté entourage bi nga xamante ne ni moom nga nekk, respecté ci sa bopp yow en personne, respecté sa bopp ba nga xam ni sa borom kër saa su dikkee rek dina gis ci yow loo xamante ne nii chaque jour day kawe njottam. te ma xamal la leen maa fi góor saa yuy xëy di liggéey di wàcc di la fi bàyyi bu dikkee nga mel na nga war a mel day guddal fanam. lu tax loolu yaay. waaw parce que xam nga góor mu xale ñooyam, góor soo ko ndaxee yaa ko moom, mais jigéen joo xamante ne nii bañ lay labat yaa ngi defaru di mel na la neex, ka lay labat di ñëw di def ci yow loolu ak loolu, tey mu takk la nga ñëw rek bàyyeeku, am benn doom rek bàyyeeku, am ñaari doom foo ñëw lay taay yaa ngi fii, siwa yaa nga fee, doo raxas duus wala weer ba weer nga koy raxas, waañ ba boo fa duggee taf say bakkan te nga xam ne fa ngay toggal sa borom kër li mu war a lekk. torsion waañ moom amoo ko. xam nga jéeg bi gën a doy waar mooy jéeg bi jàppee ay sërëm ci noonu te daf cee bari. nga dem ci kër jéeg ba amul torsion waañ, nga dem ca kër ga jéeg bi du taal cuuraay, du xeeñ parfum, dara ba borom këram di tëdd mën na toog weer du ko lalli. loolu daf ci bari ci jéeg ji. nga xëy yendoo desu suba ba ngoon jot, loolu taxul ñu ne yow jéeg nga, déedéet sax jéeg des na, ndax jéeg dëgg du tayal. jéeg day sawar, jéeg du dencal suba, jéeg lu mu am da koy def ci dépense tayam mu neex lool dolli ci li ko jëkkëram jox, ba ku ko gis ñee borom këram foog ne mi ngi ak àdduna ak li ci biiram, fekk la yàlla xam doy na, moom moo xam ba ca. bu ñu nee jéeg bi gën ci jéeg ji mooy jéeg bi nga xam ne bu borom këram ñëwee wala ay xaritam, la nga xam ne buñ ku ci teg bëtam mu doon lu ñaaw, kooku dana ko gaaw fàggandiku dindi ko ba kenn du ko gis. jéeg ci biir jéeg ji borom këram warul wàcc mukk muy doog a sangu ci kanamam. baaxul déedéet. gaaf la, gaaf gu bon la. di xaar ba sa borom kër wàcc ngay doog a sangu di defar, loolu baaxul. amatoo ci benn plaisir. dangay defar ba mel ni jàmm, mel ni kuy teertu gan gu jóge Amérique wala nga xam ne yow mii ab mbàkke moo la war a seetsi. sooy dem ci ñoom na ngay def, mais njëkkee ko ci sa borom kër. toggal sa reer bu neex, bu dee suum bi sax na soow ma bari na meew ma bari, nga suukar ko ba mu neex teg ko ci assiette yu rafet. lekk ñu lekk ga, mais nanga ko tegee lañuy lekk. nga set ci sa bopp, dox ndànk, wax ndànk, di sol lu rafet, toppatoo say doom. tey leen inculquer leen ci ay valeurs yu am solo muy maandu, ndax ak jeeg dina toog ci këram foog ni ak njabootam yàkkamtuwul lu dul añ rek sànni doomam yi ca biti. moom am na noflaay, mais dëkkandoo yi amuñu noflaay. moom ma ngay nelaw, dëkkandoo yi taluñu nelaw. lan moo la teree jël say doom sang leen ba mu set teg sa wet ñu tëdd? jéeg boo xam ne saa bu sa borom kër wàcce ba doom yi dawee gàttandu ko mun faxas loxoom ni leen dem leen seen yaay sang leen, musiba naaxulaay la. du tax sa jëkkër am amour ba mu war a am ci sa njaboot. su boobaa nag su takkee beneen jéeg bu mel ni Fatou Kiné mii toog jonge lool mën booram yépp mu ne daa jéng, te fekk ne jàngul. góor ku ko may bët mu xool fa la neex. te góor ñépp ñoo li ma yore yam, ku ne dangaa bëgg jàmm. te est-ce que xam nga ne jàmm moom lu ko waaye jëndee jar na ko. xam nga loolu. bu ñu ñëwee yàlla boo xamante ne jéeg bi mën a yàq dépense, damay ñëw foofu. jéeg ji nga xam ne dafa mën a yàq dépense. bala ngay ñëw ci dépense bi yaay, lu waral tàyyeel gi jéeg ji léegi lu waral ñu tàyyeel. waaw dañ leen koo yare, dañoo nangu wute sëy, bëgg nañu jëkkër, bëgg nañu xaalis, bëgg nañu jekk te nangu ñoo sonn. seen yaay yaruñu leen woon ci coono. dañuy xëy di xoosi weka fompoo ko diwoo ko ba tar ñu ko ak diwi greffage ak uti yére yu baax yu ñu sol. midi lañuy yeew 5 heures du matin lañuy tëdd. kooku ne amee sa jotu borom kër, yow sa bopp sa doo am sa jot. sa yaay ngay xaar bu fóotkat bi ñëw mu fóotal la, su ko amul nga dëxañ yére yi. am na fi sax jéeg joo xam ne ñooy fóotal seeni doom. tayal duñu dindi lënd, duñu dindi poussière. kaas yi buñ nee seen borom kër wàccee, li ma gën a metti mooy borom kër gi xale yaa koy may ndox. nga tëdd fi nga tëdd ilee nga jug def ko naka maam ña doon defee.
sa borom kër wàcc nga gàttangu ko sukk nuyu ko mbaa chéri mbaa sonnoo tey de moom sa kanam gi daa lewet xanaa dangaa feebar wala dangaa sonn fekk am na ko mu jotal te bureau ba mais yow ci sa néeg yaa koy dalal waxtaan ak moom ni ko àdduna amul solo nit ki boo ko tanee danga koy dimbali loolu dara muñal lépp ci liggéey bi la waaye boo ñëwee fii kenn du la ko teg wàcce coonoom. maanaam daal jeeg day defal borom kër. loolu lañ koy doyee complémentaire la c'est complémentaire la ni li sa jëkkër di defalee noonu nga war di defalee sa jëkkër ndax loo ngeen yàgg ci sëy bi kenn ku ci nekk war ngaa xam moroomam lu ko metti mais nit fa mu waaw kaka war a nax waaw bu ko jooyloo ku koy nax. góor jabaram moo ko war a nax jigéen jëkkëram moo ko war a nax waaye ñoom ñaar bu ci kenn naxul moroomam kan moo leen di nax ñoom kenn ku ci ne say ronqañ mbedd mi dinañ ko yëg muy gàcce wala nga weer sa bopp te doo gis ku la ko fajal dañ lay reetaan rek romb la di dem xamal la ca biir te duñ la ko fajal xanaa yokku la ay di la xambal rek nag lu matt ma gën a jëf-jëfi ñu jël kon jéeg day muus jéeg day sawar jéeg day xam boppam bala ñu la koy wax waaye day xam li nga xam ne moom la doon li mu doon mooy sëy moo ma tax a jóg damay sëy te yàlla tax tarbiyu sama borom kër moo ma tax a jóg dama koy tarbiyu te yàlla tax njaboot gi dama leen a war a yar ndax ëllëg dinañ ma laaj bu dul fii dinañ la ko laaj ci bàmmeel noo yaree woon sa njaboot. Deuxièmement tamit ku la xeme moom du la ñaan jabar te léeg-léeg jeeg sëykat borom këram génn àdduna kenn du ko xemmeem pour takk ko ndax na mu sëyee woon ak borom këram la kenn bëggul lu bon góor ñu defuñu de seeni yaayu defuñu lu baax dongu lañu bëgg te moo leen fi tax a toog ku bëgg góor di nga sonn waaye fanaanoo góor ba bët set nga xëy nga ne sa iñaane ngaa jóg sangu farata nga ri xëñ la yoonu marché ndugg sa dësu laa si nekk ci sa bët koo waxal mu daw nga fiitu mel ni ku boppam di metti nekk ca waañ ba kenn ku nekk na nga mel yaa ko teg sa bopp xam nga uudi nu mu la gisee la lay ewale boo bëggee sa bopp ku la takk dalay bëggale sa bopp mais boo bëggul sa bopp góor bu la takkee teg la fa ba pare nag génn wëri ku baax ku tegu ci temps bi bëgg boppam di ko toppatoo la mu bëgg foofu la koy amee dootoo ko gis yaa maye sa jëkkër. déedéet kay beneen bi gis nañ parfois jeeg ji bu ñu jotee ak seeni borom kër. dañu koy dafay génn ba ci mbedd mi. est-ce que yaay loolu yoon la. xam nga bañ ak làmmiñ ñoo dëkk waaye ku tekk xam na ne dañuy laale après ñu àndaat. maa fii macha allah wallaay waxu gone gis nga loolu noonu képp ku koy def dangaa xamul àdduna dañ laa yarul ci sutura gis nga doom boo ko yaree ci sutura mu màgg ci sutura nga muur ko mu sëy nga xool ni bañ lay muur guddi lañ la muur guddi ak am sutura yàlla sax dafa am sutura moo tax mu jox ñu guddi ba bëccëg amee guddee ci topp ñu muur la nga sëy guddi jox la sa borom kër yéen ñaar kepp sur rabal ba gis nga balaa ñu ko muri léeg-léeg ñu tegale ko ba muy ñett kon sutura saa tax góor kenn du ko bëgg di ko xaawil suturaam ndax góor këram rek la am boo xaawee sutura góor borom kër xaawi nga léppam est-ce que xam nga olof njaay danaan gunóor benn der la boo ko xaawee boo xoolee benn ba rek jot der ba te olof njaay lu mu waxaat ne ku ñulug sa jëkkër yàq say doom fii ku fi tàccu sa jëkkër ci mbedd mi bu subaa sa doom mooy tàccuwaate waaye kenn du ko tàccu su waxee ju ne ko noppil ba ñu pare du am baat mukk boo dul wann baat sa doom fu muy amee baat joteeg sa jëkkër di ko demee yoonu marché defe naa ne xew na ci goney tey yi bari na ci jéeg ju ndaw ji bari na ci lool ku ci sa jëkkër manqué dépense sax ñëpp yëg ko te jamono daawul doxee noonu jigéen ju baax juróomi dërëm sax bu la ko sa borom kër joxee war ngaa jël juróomi dërëm yooyu sangu ba set solu ba rafet gàddu sa pañe marché bu baax dugg ca biir marché ba jënd ca la nga war a jënd mu néew mu bari même bu dee mbaxalum jën sax nanga ko taaj na rafet na neex bul ko taaj jéppi ba ci taajin bi sax dafa am solo ci jeeg ci biir këram. jeeg naka la war a taaje yaay. boo demee marché ba ñëw sangu ba set wékk si ya nga jógee marché yére ya nga jëlee marché sol sa yére yi ngay toggee añ takk sa bopp ba mu rafet ndax jeeg du togg ko def boppu neen
baaxul déedéet defaru ba jeeg duggaat ci sa waañ togg soo paree lal defar lépp ba nga xam ne taaja ci des nga dugg sa duus sangu dindi xetu waañ bi ndax ki ngay dendal di togg di lekk kooku tamit day nooyi. kon daal boo jógee marché war ngaa sangu. war ngaa xëpp sa yaram bi ndox ndax xetu marché baag tàngaayu marché baag ñaq wa jar na xëppoo ndox. booy taajaat añ bi. booy taajaat añ nga dugg ci duus bi bombuwaat sa yaram bi ba mu set wécc sol sa yére bu rafet bu oyof bu dee sa jëkkër nekk fi nag mën ngaa sol yére bu kii mais bu dee sa jëkkër nga sol sa yére yu baax yu rafet ma kii sa kanam tuuti. comme ni nga ko defee nii. waaw comme ni nga xam ne bu jàkkaarloog yow dootul xool bool bi waaye fi ne yow lay xool bu neexee dana ko lekk bu naqaree dina ko lekk. ndax taajin daa bég déggoo ñu ne ñamu bëccëg kanam a koy joxe. ñamu guddi baata koy joxe. da cee am solo ñaar yépp bu ci nekk nag boo ko jàngul doo ko xam waaye jigéen ju baax di ñëw di taaj añ naat ni ko réer la borom këram. sa ñaari bëtu oom yi dañoo war a laal ba ci suuf nga teg bool bi ndànk. oote kaa leen ñu añ njëkk la woo sa borom kër. bu dee sa goro mënta ñëw nga tibbal ko ñu ko am ba pare daal di woo sa borom kër koy woo topp ca te bëgguma sax nga toog nag ca bool ba soriyantoog sa borom kër déedéet jéeg day toog dend ak borom këram. naan ko déedéet jéeg day toog dend ak borom këram man sama diggante ak sama borom kër kenn du ca toog ku ñëwit fee ngay toog waaye maag moom ñooy dend muy añ may añ te bala maa suur daa suur su jógee man lu ma ca am doy na ma. lu tax doo ko njëkk a suur yaay. duma ko njëkk a suur ndax xam nga ki ngay xëy di yendu ci poosam di fanaan ci dooleem te li muy am ci kër gi bariwul kooku danga ko war a bëggal temps ba mu fay def bariwul. danga ko war a bëggal miinal ko sa bopp ba mu xam ne man kat am naa loo xam ne kenn amu ko te ku ko am jël ku ko ñàkkit uti ko jég ju ne yaa koy sàkkul sa bopp. waaye léegi jamono ji dox yaay ba ñu gis ne foo daan dem fekk fa góor mu toog léegi jigéen nañ ca. léegi gis nañ ne jigéen ñu ci bari dañuy xëy dóori waar comme ni ñu koy defee ñun. jànq ya la ñuy bàyyi ca biir kër ya. ndax jànq war naa taajal sa borom kër mu lekk moo xam añ la wala muy reer yaay. waaw ça dépend ci situation ba na mu tëddee. léeg-léeg jigéen dina la toppatoo mënal la sa bor sa soxna mënal la loo xamante ne ni yow mi nga xam ne yaa ko takk mënoo ko ndax wërsëg yemul. bu boobaa liggéey ba nga xam ne moom lay liggéey te nga xamante ne lu mu ca sooxe rek liggéey ba yëg ko te bu ëllëgee si biir amaana mu manqué ci moom wàññi ci moom lu baree bari loolu kër ga soxlawul loolu. naam mi nga ca nekk waxuñu ko mu dem topp liggéey ba bàyyi borom këram. man mii ngay wax damay liggéey mais bu may xëy sama borom kër dama koy defaral lu mu war a ndékkee ba suur ma doog a xëy dem jox jànq bi lu mu war a togg di woote téléphone fu ma toll su ko jànq bi tegalee añit man bu ma wàccee dinaa teg reer dinaa ko defal ataay ci guddi gi wala ma defal ko café dose toog ci wetam su ma xasee ba wàcc sama téléphone fay naa ko kenn du ma woo ba jot ma. kon daal bokkoo ci ñi nga xam ne dañuy topp ci whatsapp bi ndax gis nañ ko ci couple yi léegi yaay waxtaan amatul ci couple yi am na ci ñoo xam ne ci whatsapp bi rek la ñuy sëgg. waaw ça dépend nag aussi foofu tamit les deux laay boole. léeg-léeg góor dina ko def léeg-léeg jigéen dina ko def. léeg-léeg it jigéen borom këram dina ko yóbbee loolu. ndax góor bu amee soxna bëgg tàmbalee labat. gisaat leneen lu fuur bëtam. dalay lenn day changé jikko. waaw boo ñëwee indi waxtaan sax mu indi ay. bari na ci góor ñi dangay ñëw indi jàmm mu indi ay yow sa ko du jàmm la ràcc moom ko dem di ràccul jàmm parce que am na nu mu bëgg a def pour dem uti leneen bëtam bi am na leneen lu mu ko teg lu dul yow soo toggee sax mu ne la naqari na wala saf na kaani mbaa daa tàng te yàgg say ngeen ba yàgg ba am ay doom bay bëgg a caarlu mosulaa wax añ bi saf na xorom wala reer bi guddee na wala daa tàng mais góor ci boppam te ñama ko sañ a wax léeg-léeg bu ñu bëggee labati wala ñu gis lu feesaati seen bët lu dul lañu yore seen biir kër dañuy changé jikko su boobaa nag jigéen jooju laay woo yedd ko ni ko saabu bu fóot aawo ca bu ñaareel ba lay damme. waxaatal loolu ma dégg dama ni saabu bu fóot aawo ca bu ñaareel ba lay damme. faram fàcceel ni ko maanaam loo may sa aawo dinga ko may sa ñaareel te jikko du toxu kon boo ko karaw la rek saa soo ko watee day del si te olof njaay danaan saa boo yuut muy të saa yoo wàccoo dee loolu li nga yor bariwul kal nga sula sax nga bëgg caa dollil keneen na la leer na kooku bis bu xamee la nga nekkee dinga ko ba wala moom mu bala ku ci njëkk a xam rek sa morom dinga ko ba
te bari na jigéen góor ñoo xamante ne nii ñu ngi koy def seeni soxna moo tax mënatuñoo waxtaan dañoo naqari deret bu ñu ñëwee ci kay doon gaynde biir kër gi bu ñu génnee doon xarum mbedd mi kooku seet jabar bu dee daa bëgg jàmm bëggul ay yàlla bu mu nekk ak kër famille mieux vaut ko mu jàpp njàmbaram mooy jàmm léeg-léeg waxtaan bu naree jur ay ma ne nga may ko jàmm te bañ a wax ak moom pattu tontu la waaye du tee la nga war a def ak moom nga def ko mais bëgguma tamit jigéen ji nga xamante ne day xëy soo ba ngoon jot topp ay xaritam talul jëkkëram di tay la jànq bi rek ak jigéen ñi ndax mosoon naa ko fi dégg benn émission bu Ndoye Bane doon def mu jiga far jëkkër ja takk xale ba moo ma jaaxal looloo ngi tëj réew mi te ni kon man ndekete yoo man musuma xam ne jigéen dina mel nii xam nga loolu mooy sànni sa jëkkër la de sànni sa jëkkër la jigéen ñu bari ñoo maye seen jëkkër ci mbedd mi de bu ñu jooyee ñëwit jàppal ni ñoo maye seen jëkkër la ci ëpp bu dee 100% jàppal ni 95% yi defuñu ko. sànq wax nga ko ci sa biiri wax sa borom kër dafay liggéey ba wàcc au lieu que nga may ko ndox mais danga naan sa doom wala sa jànq demal may ko ndox wala nga taajal ko añ yooyu tamit bu dee dem bay bari yaay lan lay dem ba mujjee indi. xanaa noonu ak séparation détail yu ndaw li ma ci gën a metti sax waxuma la ndox waaye maa fi borom kër gi bu wàccee fekk soxna ki ci saal bi gis nga bu borom kër gi bu ko xasee ba nuyu ba dugg ci néegam ma yaakaar dangaa war a jóg dem topp ci. ndax lan sa borom kër bu wàccee. bu xasee ba dugg ci saal bi nuyoo xale yi ñëpp kenn ku ci nekk ñëw nuyu ko bu ëlbatikoo dugg ci biir néegam mais yow mi soxna si dangaa war a jóg topp ko ñokket nga war a jóg warulaa jiitu ci néeg ba buy teg tànk nga war a teg ba ca des waaye dangay toog sa saal di seetaan ak say doom di xeqataay di waxtaan mu ne ca néeg ba am na lum la bëgg a wax mais war nga koo génne lu mu war a sangoo serviette bi da ko war a sangoo lii mu war a sol bu sangoo ba pare sa jaara ba danga ko war a parfum kurus nga teg ko di xaar mu ñëw bu dee siwo bu ñuy root nga rootal ko bu dee salle de bain la nag nga wékkal ko serviette mag yu sew sewaanam yooyu yaa ma ko gën a xam. gis nañ ne tamit léegi dañu daan gis suñu maam yi bu seen borom kër yi wàccaan yaay dañuy tàngal ndox ut karité di raxas tànkee loolu gisatuñ ko ci génération bi de. waaw léegi xam nga nag ndeysaan xale yi léegi dañoo silwise dañoo jéggaane ba far dàq bu ñu royee tubaab yi ba jëli valeur tubaab yi bàyyi suñuy valeur pertement bu rëy la moo tax loo ci gis gone dina màgg dañ ba bëgg a dee ñu ne moo ni da yaay ji ak a liggéey fekk dafa des la mu waroon a def yépp defu ko lu bari mi ngi xew ci biir kër yi fekk yaay jëb mooy responsable bi xanaa xamoo ne ku rey say jinne boo demee ci sa àll danga ca wéet dégg naa dëgg sa jëkkër munoo am lu dul moom danga ko war mam del def li la war ba mu ne la bul ma defal lii wala bëgguma lii mais góor ñëpp a bëgg lu baax am na jigéen ñoo xam ne xamuñu sax luy maase jëkkër jëkkër dañ koy maase ba mu tàlli maase colonne vertébrale bi ba mu baax bakkan bi sax dañ koy bës di ko maase déedéet kay bu baax maase yaram bi ba mu baax loxo yi tàllal ko maase ko baaraamu tànk yi nga di ko fooq di ko maase jeune bi ndax ci lay dox di dama ko dikk maase ko ba yaramam bi tàng jër nga sangu ko mbàjj mu baax wala sëru rabal bu baax bu xëyee suba nga tàngalal ko ndox mu tàng jër mu sangu ba set nga bombu tànk yi ba mu set wécc mu sol ay kawasam sol dàllam dem liggéey. looloo waral bomb boobu ñuy bomb tànkee tax du xar am na góor ñoo xam ne yaay boo leen lalalee dara dara ba boo moytul dana xotteeku de. waaw xam nga bu dee jigéen yow dangay seeg sa borom kër te yow li ci poosam rek nga soxla ak jëmmam lijjantiwoo ko sa intérêt personnel rek ngay carte ci moom doo xool lii manqué ci moom nga di ko mottali sayu intérêt yi nag dañ fay bari nga xam ni seen bopp rek lañ yëguñu seen jëkkër ni mi ngi dund sama gaz bi jeex na wala sama natt bi damaa war a natt wala damaa war a jëli sama yére bi ca tailleur ba damaa war a dem ca salon ba léttu man de sama cheveux bi ka ma ko lebaloon lii moo ci des pour ma fay ko su weer bi dee nga jox ma ko borom kër gi jox la ko mais taloo koo fóotal taloo koo sang taloo koo laalil ay darabam yow xam am na jigéen ñoo xam ne li ma gën a metti xamuñu sax plat bi seen ci kër gën a bëgg
bu guddi jotee ñu jàpp ceeb bi di ko sol seeni boroom kër te xam nga ni góor benn butit la góor kenn du ko jox ceebu guddi añ bi rek da caa doy. réew mi ñu toll nag fi mu toll nii est-ce que du manque de moyens moo waral ñu leen di waaw sol xam nga ceeb bi? ñaari nen sax boo ko jëlee ñaari nen boo ko jëlee jënd sa soble ñaar fukk jënd sa kaani salaat ak sa oño yooyu noonu daggate ko jënd sa tuuti diwlin def ko ak sa liibaru mburu bisaab bi yomb na fi nga jël tuuti sa bisaab daal di xooj suukar jox sa jëkkër bu reere ba pare daal di koy naan bu fekkee mënoo koo jox loolu sam nga xool laaxu bisaab nga togg sa laaxu bisaab ndax day faj ci coono bu ëllëgee nga togg sa tuuti suppu reer am na loo xamante ne ni ñoom ñoo ko def ba mënatuñu koo am ndax kenn ku ci nekk sa soxla yaa ngi koy fajkat lu tee nga toppatoo sa borom kër mais bu dee bu ñu la joxee dépense bi dina jënd tube dépense bi dina jënd ndax ca marché ba dana jënd beñe boo ñëwee jënd ci këriñ borom bëccëg bi taxaw di xaar waaye yow sa jëkkër lu muy reere moo jaxal yi nañu xoolaat suñu bopp duggaat suñu ruq mën a kan xam ne lii ñuy def amul mucc gis nga alalu àdduna judduwaale wuñ ko te bu ñuy dee duñ ko yóbbaale wërsëg bu ñuy dab la rek te wërsëg nag gan ñooyam bu deewul ñibbi beneen bi am ñoo xam ne yaay bala ñoo mën a ne la gaz bi jeex na wala ñu ne la facture bi ñëw na ñu bàyyi ba taajal ko lekk gi muy lekk da ngay gis jeeg joo xam ne yàkkamti nañ seen borom kër wàcc rek ñu taaj añ bi daal di indi facture courant bi wala neel sa papa gaz bi jeex na loolu tamit ndax bokk na ci feem yaay kooku bu sëyam tasee moo ko tas lu tax jéeg dëgg day natt ceebam jéeg dëgg day yëkkati gazam ni ko jag yëngal gazam xool ne lii ñaari fan yi mu jeex wala tey kat su ma ci toggee suba amaana bu ma ci tegee ndékki duma ci teg añ jéeg boo xam ne dangay toog ba lépp ne këmm këmmaaral ngay doog a dikk di wax sa borom kër mais góor li mu am lay am salaire weer bu le 25 sa jëkkër dootul yorati dara yow loo ko dimbaliwul jàppal ni moom li mu amoon jox na la ko xëy di joxe dafa metti di joxe te kenn du la jox jàmbaar dëgg ko mën ñaareel bi ci topp bu facture ndox ñëwee wala facture courant dafa am noo koy waxee sa borom kër waxin dafa am solo te lu jar a jàng la ca xale yi communication la ñu manqué moo tax seeni sëy di tas rek di dem. moo tax est-ce que école de sëy yaay duñu créer ay école de sëy jël la ci yu mel ne yow mii. waaw xam nga mooy école de mariage yi ñuy wax. école de mariage diine jaa ngi wax xanaa ñoom ñoo déggul rek mais ñun li ñu war a wax lépp ñu ngi koy wax ndax nag sama maam da daan wax néegu juum ñëpp a cay fanaan mun ma waaye baadoola rekk a cay biddanti nit suñ la dee inculqué ci ay valeur di la wax defal nii defal nii defal nii yaakaar naa ne bu yàggee sax dangaa war a raw ñooñu mais bu fekkee ni yow je m'en fous sama yoon nekku ci fii laa ko koy tegal su ma ko joxul def ko ci mbedd mi mais yaa ngi koy yàq yow dangaa am ay doom yow xoolaloo sa jëkkër mais xoolal doom yi nga am te doom nawle la ëllëg si biir dangaa bëgg a dégg njaag nangul muy góor wala muy jigéen ku ci nekk danga kaa bëgg bu dee góor nga mu am jabar bu dee jigéen dangaa bëgg ñu muur ko mu sëyi te buñ koy muur bëgg nga sa jëkkër wax qualité yi nga xam ne mooy qualité yu baax ba goro yi nga xam ne ñoom nga am lante relation sa doom war faa dem seen xel dal. te parfois foofu doguma la ci sax ñuy dégg ñu maye jigéen ñu ne duñu takk doom mais yaay la ñuy takk. man de sama doom tey jii bu doon takk jabar man ndey ja laay nopp takk ko waaye du doom ja. lu tax loolu. waaw parce que xam nga la ca ndey mooy ne ca doom te ndey dafa foor ci doomam gis nga ki la yar dalaa jàngal jikko ki la jur dalaa jox ween nga nàmp soow la jox ki la yar dalaa jox jikko dalaa jox jikko ki la jur dalaa nàmpatal ci weenam ñaar yooyu dañ koy jaawale te bokkul bu fekkee ne nag ki la jur moo la yar nàmpal kooku dangaa waroo sarati boo nàmpee rek dangaa war a tàqamti ko te boo màggee dangaa war a dëbb sa dëbbilu ndey parce que famille bu baax boo ci juddoo yaroo ci war a cee doon alliance ni ma koy waxee caq bu gudd nga ci war a doon waaye waroo ci réer ak a feeñ déedéet asgor de moomu ko asgor bu nee waat waaw warul ne déedéet. kon daal nit ku nekk na mu toll noonu la war a jëfee yaay. ni mu toll noonu la war a jëfee su la yàlla dimbalee nga dugg ci néeg di sëy fexeel ba boo toggee na ñëpp suur
fexeel ba na kër ga ñëpp naan ba màndi fexeel ba bu dee attaay la boo amul loo leen jox mayel waa kër ga ñëpp jàmm mais léegi du gisatoo sax kuy jël dem marché ñëw daal di jënd goro daal di gorom am bareetul de te goro heure boo xëyee dem marché dépense ba da cee am wàll ndax moo jur borom kër gi moo sonnoon ba démb tey dikkul moom moo sonnoon démb te maa fii jigéen ñaa ngi ñett ñii dafa bari ci jigéen ñi ci ñama ko sañ a wax xam nga dañuy fàtte démb te démb lu jar a bàyyi xel la kuy fàtte démb doo gor déedéet tey jii ñu xeeb ko xeeb seen tey li ñu war a am yàkkamti seen suba te suba yàlla la kenn xamul lu muy doon looloo tax sëy yépp am problème waaw yàkkamti nañ seen wërsëg yàkkamti seen wërsëgu borom kër te yàlla wërsëg dangay dox rek muy daagu saa boo ko yàkkamti muy daagu te heure bu sa bés ñëwee rek dinga ko jëriñoo te nga koo xaar ba mu jot sama moroom am na lii sama jëkkër amul lii sama moroom am na lii man awma lii nga sonal sa borom kër mais xam nga kooku naka la def bu borom këram am ko déedéet jasneer yu rafet yeeg kër yu rafet yeeg lal yu baax yi xam nga nan lañuy def ba jënd ko déedéet oto yu rafet yi jarul ñee kenn koo ñee ñeewul boppam yaakaar naa ne àdduna boo ci nekkee dëgg la bien baax na de mais amuloo ko dàq nekk ci sa xolu jëkkër mu di la bëggal di la toppatoo nit yor na lu luxe lu ne gàññi te amul jàmm amul doom bëggul ci këram amul lu ko neex ci jëkkëram saa boo nee dama ni sa borom kër ni na bu guddi jotee nga njege naa yoo loxoom bi leneen loo ci amaat bénéfice la te loo xaarul fenn dara du la fa fekk looloo waral jigéen ñi yàkkamti googu ñu yàkkamti nag fàtte seen démb xeeb seen tey yàkkamti seen suba moo tax mënuñoo say fenn jooni lañ ko bëgg a def say jooni taxañ déedéet say du noonu liir la laaj doom ji nga jur sax boo ko gisee tey bu ñu lay tëddal liir la ñëpp dañuy ñëw ci saal bi toog ku ne di ñaan yal na dund te am ndey ak baay yal na barkeel yal na doon magum lislaam mais taxul ñu ñaanal ko tey rek liir ba daal di màgg jug doxi soxlaam fajal ndeyam ak baayam déedéet ñaata at lay toog dinaa ko la ko boot kañ lay màgg ba am njëriñ teral ndeyam ak baayam day jël temps kon yow nga bëgg sëy nga ni doo jël temps kon daal lépp temps la soxna si yàlla sax dafa léppam temps la weeru koor bu jotul du ñëw déedéet ñaata weer ngay toog kon nañuy bàyyiwaat xel ci suñu bopp ndax dara jarul yàkkamti bi ngay juddu ci àdduna di ñëw yoroo dara dañ laa lëmës jox la ween toppatoo la ba nga màgg tey nga ni yow loolu sa yaay muñ ci yow doo ko muñ am na ñoo xam ne seen yaay yar na ba sonn de mais ay lettu dégg ma la ñuy dégg ci goney tey bu ñu yaree bu ñu génnee mbedd mi yàq leen seen jikko ñañu yarul ñoo leen di yàqal te gis nga damay faral di wax gis nga dañu bàyyi àndu Carrefour mooy lan yaay àndu Carrefour mooy dox daje xam nga dox daje bu ñu defee àndu Carrefour dox daje àngal da koy tas loolu lu ñu war a bàyyi xel la booy sëy sa jëkkër du ngeen def àndu Carrefour dangay xam ku góor ki xam la nga xam ndeyam xam baayam xam cosaanam xam lan la ak moom mooy kan waaye yow dangay leen yow bëgg xool ñi bëggante rek koo gis nga jël ko loolu mënta nekk déedéet ab sëy du noonu sëy dafa di xare la saa boo ci juree doom jam nañ la waaye doom jëkkër ja ngay tànn pour mu jëlal la say doom ëllëg nan la war a mel dangay jël asamba booy ca mbedd ma rek anam ak yow rek nga daal di ko jël jox ko sa xol bii bu subaa boo ci amul lu la neex am ca lu la naqari jàpp ne yaa ko teg sa bopp ndax àndu Carrefour boo gis àngal da koy tas dégg li di ngeen ànd bëggante ba benn bés keneen ku la ko gën a bëgg ñëw tëgg mbégteel ànd ba tasul ku la gën a foor jël yóbbu
boo ko jëlee yóbbu ci këram du yàgg dara bis boo ko tooñee mu ne la dimbali ma ci mbedd mi laa la fore bu dul yow rek di sa morom amul kilifa te amul kilifa jinne di sa kilifa ku amul wéeruwaay maa fii dangay yomba ba ma nit dangay am kilifa nit dangay am worma waaye nit dangay am looy jomb ak looy rus ak looy ragal ñett yi bu amul ci doomu aadama wax dëgg neex yàlla bu sëb say tase yaa ko tas ku la neex séyal ku la neex waxal fu la neex dem heure bu la neex ngay ñëw lu la neex nga ne tey dina ko am loo gis tey sa bët bi tege ci bala ngaa tëdd ci lal nga ne dinga ko am kooku boo ko takkee takkoo dara. déedéet beneen bi ma tënk rek ñu daal di tëj ndax xam naa ne doyalu ma tey ñi ñuy bàyyi xel tamit doyalu damay faral di la dégg nga naan góor xale la dangaa war di ko naxtaan di ko aayoo nenne ba yaay am na ci ñoo xam ne tey seen taggaate jëkkër sax mënuñu ko te pour man loolu est-ce que yoon la ngay sëy ak nit te mënoo koo tagg yaay loolu ci ñàkk ko joŋe la bokk ca labat ba rek war nga kaa mën a di tagg di ko toppatoo di ko waxal li ko neex baax yaa ngi fi boo ko nee baax baay bari bàjjen mu jël xam nga ni ko baax baay day bari bàjjen boo ko nee rafet jikko mu jël soo ko nee àjjana mu jël yow nooy woowee tonton yaay waaw tonton de moom daa bari tur ndax man damay def ni saa bu ma xëyee utal ko lu bees weer wu dee wu ne ak fem bu bees ba ma koy woowee ma dajji léeg-léeg ma ne ko àjjana léeg-léeg ma ne ko sama nabi léeg-léeg ma ne ko papichou bari na facette bari na lu ma koy léeg-léeg ma ne ko baax baay bari bàjjan léeg-léeg nag ma ne ko Jóob atumaan Jóob ma ca Dagana wala ma ne ko Jóob asan maram penda ma ca Cilmaxa dégg lii loolu rek yaay daa fay tëri xam nga ne loolu boo ko xee tonton lu nekkoon ci poos mu daal di la koy mbaa ma ne ko yow njool mu ndaw nga ku la jox jël koo ndox mu nangu beneen bi mooy danga moom musa wax loo xam ne xam naa fàtte nga ko mais maa ngi ciy bàyyi xel xew ba ngeen doon dem te nga jëloon kuddu sax ngeen nga ma man duma ko àbbal sama boroom kër ndax nee nga da ngeen doon dem xew ndayale nga amoon nga tonton moom comme dalaa lool ba foo jëm day mel ne taqandeer ci yow ba nga demee kër ga ngeen dal palaat sax àppoo ko lépp danga koo waajal waaw xam nga nag doom ju jigéen jàngaandewul ndayamay sëriñam te ñun boo xoolee fi ñu bokk sëy rek li ñuy def te ku ñuy takkit wax dëgg neex yàlla doo ko réccu man loolu tàmm naa ko sama kër ay goro sax su ma fa daan dem jóge Dakar di fi ñëw di leen seet samay drap de lii lépp lay indaale kepp paan bulo saabu lépp dama koy def sama oto borom kër su ma ñëwee duma àbb benn jéeg dara kon jéeg warut àbb déedéet rawatina ngay ànd ak sa borom kër voyage defal sa thermos defal sa utal sa service de table utal sa kaas sukub sa kuddu sa café sa pot de sucre teg ci wet gi yaay boo yorul oto nag war a dugg ci wàcc ka dugg ka wàcc yaay loolu du metti tamit déedéet fii ba waar waaye amee dara mettiwul ku yor sa poos bi di sa buuru bopp ana saak tay la oto xew ana saak voyage fenn soreetul ana saak loo jël sa saak ne ci yël banding sa lépp boo demee bu dee ndox mu tàng ngay ut dangay def ci cafetière ba nga yóbbaale ndox mu tàng ñu tegal la ko ci gaz ba su baxee nga sottil ko sa borom kër ci thermos bi mën naa durer 24 heures sa borom kër du namm café dose bu nee nii nga ne ko am mun naa booy tukki del yóbbaale sa darab bi sa borom kër di tëdd booy tukki ànd rek nga mënta yóbbaale waaye cuuraay dee ko yóbbaale ndax foo dem dinañ la jox ànd bu dee waa kër ga amuñu ànd boo xëyee neen ana marché bi saa dem jëndi ànd demal nga jënd sa ànd ni faa teg boo ñibbi may leen ko yóbbu sa poti cuuraay dëgg du neex te lépp nag ci sawar la bokk man de fépp fu ma mus a dem sama cuuraay daf may topp samay bagage léegi ko daf may topp li may toppatoo sama borom kër daf may topp raase walla mag lépp may topp duma musuma àbb kor ba may dem Louga sama ndey la googu ba ma nee salaamaaleykum waa kër ga dañoo jombi jomeet dañ ma doon xool ci saal ba di reetaan damaa ubbi oto bi génne lépp teg ko ñu di ma xool jox sama jëkkër canapé ba mu tëdd man leen wàcc leen jël chaise toog sëñ bi dafa sonn day noppalu xam nga loolu bu ko sa jëkkër defee dañu naan sëriñ la fekk ginaar du topp mukk kay taxani bàyyi kiy bojj góor dangay jigéen dangay fexe moom sa xolu jëkkër moom poosam am solo moom sa xolu jëkkër moom poosam te doo ko yàqal dara
di ko sakkanalal te bañ di ko yàqal jigéen ju baax day sakkanal borom këram mais du ko yàqal parce que da lay leer ne 24 heures sur 24 mi ngi au service saa bu xëyee 7 heures du matin lay xëy sedd bi di ko bëgg a rey talul dara lu dul kaasu kafe ga muy naan doy na ko sax mu ngi daw utili njaboot gi pour ñu bañ a dañe bañ a fande waaye bañ yoo xamante ne nii bu nit jikkee ci kër gi yàpp ko góor gu am jom day teelu xëy tey guddee waaj waaye yow moom fay bàyyi ngay yendu ci poosam di fanaan ci dooleem nga ni doo ko toppatoo yoon yaay macha allah xam naa ne noddu gaa ngi noonu doyaluma te ñi ñuy déglu doyaluñu ndax li nga fi wax lépp njariñ la dama naan xale yi tey bu ñu dégloo lii yaay gëm naa ne dinañ defalaat toogaay yi ndax tey loo fi wax lu nekk rek dara du ko dindi te jàngaraat nga ñu lu baree bari ñun ndaw ñi nga xam ne dañuy doog a dugg ci sëy ni ñu war a sëyee kon dama lay bàyyi nga daal di tàggoo rek di la wax ne la nag kontaan nañ ndax yow xam nga ne dangaa bokk ci ñun te li ma naan dangaa neex a bëgg macha allah ndax lii ku ko dégg ku nekk rek da lay daal di sopp xam naa ne man tey bu ma paree numéro téléphone yi dina laaj numéro bi dina ma sonal ndax xam naa ne damay bëgg ñun après ñu jàppaleel ma la sax nga ubbi fi benn école de mariage ni nga ko waxee bu ko defee ndaw ñi ñëw fi di jàngi sëy yaay waaw ndaw ñi de moom war nañoo jàngi sëy loolu maa fi ndax gone gu jigéen ñu may la may gu njëkk 1,5 million defal la jàkkaarloo bu rëy sa jëkkër bàyyi téeméeri bundu kër ñëw ni la yow la defal la lépp indi ay xaritam ñëpp ba am yaakaar nga xëy daal di taxañ say bagage ñu ko mënatuma maa mënatuma tas nga yaakaar waaye na la leer na suñu borom dina la ko fay te geneen góor gu la takkit danga ko wanaat loolu te bés dina ñëw di nga tàllal say loxo jooy te doo gis ku la nax ndax àqu du yan waaye day dóor kon ñu maytu àq yi ñuy teg borom kër yi ndax seen ndey yi dañoo sonn góor bu ndeyam sonnee muñ ba dara neexul muy muñ di sonn dañuy daj lu ne bàyyi naqari deret loolu léeg-léeg mu teg añ mu football këpp mu tuuru mag ñi loolu lañ doon daj di yenn di yóbbu ca toolee loolu lañ doon daj loolu lépp nag nga dajale ko tey sa doom màgg war laa teral doom ñëw dajale la nga xam ne moom nga gonjal lépp mu yéen ko yóbbu di wax ndeyam ba pare ne la maa bëggoon bëggatuma nañu lëfa ngi am li ko waral ku ne xam na ko nañuy bàyyi xel ci suñu bopp waaye di bàyyi xel àq doomu aadama te fii la koy njëkk suñu borom di njëkk a fay balaa ngay dem yow ma xiyaam góor bu ko bëggul bu lekk dërëm dëgg la góor ñi sonn nañ de jigéen ñeey trahir góor ñi ndax bëgg lu ñu amul ubbi seen bët teg ko fu nekk nañu bàyyi loolu te yem ci li leen seeni jëkkër jox te bàyyi mbaraan mu bari mi jigéen ju tàmmee mbaraan fukki góor ak juróom di ji ko seet bis bu amee jëkkër yi du fa toog ndax dafa tàmm fukki poos ak juróom-ñaar benn poos dootu ko doy tàmm na fukki poos ak juróom-ñaar loolu waral na sëyu tas yi bari yi waaw kon nag xam naa ni macha allah damay daal di tàggatoo rek tàggatoo bu dul tàggatoo di ñaan yàlla li ñu fi jot a wax bu jubee suñu borom la bu dëngeet matadi doomu aadama la bëggoon rek ngeen bekk mbokk auditeurs yi nga xam ne yoom ñeen ñuy déglu ci Darmanko FM ak Darmanko TV ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci teewlu bi ak confiance bi ngeen am ci Darmanko FM ak TV remercier la bu baax nag Fatou Kiné Samb sama doom ji macha allah ak Kumba Jonn maam Kumba Jonn ñu ngi koy jaajëfal bu baax tey ñëwul waaye xam naa ne prochainement rek incha allah sant bu baax le PDG Mansour Diagne sant mbokk xarit yi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon bàyyi xel ci waxtu wi di leen wax lu jugoo jeefu jógu fa te am ñamal a gën neen macha allah di sant yàlla bu baax nag di ñaanal rajo bi yàlla na suñu borom yokk ay tawféexam ba ñu koy dégg ci rajo yi mag yeeg dans le monde entier suñu borom mën na ko yàlla na ko def kontaan bu baax ci dalal bi nga xam ne dalal nga ma ko ñaan yàlla suñu borom nag yàlla na yàlla gën a dolli ay tawféex defal ñu saxadatu daaray ni defal ñu taysiir kontaan naa bu baax jërëjëf merci beaucoup. ayca merci beaucoup jërëjëf Diop Anta Maram Penda saa xewar Fatma borom juróomi lingeer yi ni ma ko koy faral di waxee sama yaay jaa ngi noonu jonga maa ko sonal waaye na mu jonga maa noonu la baaxee ba ëpp tey ñu dalal doon ko ci seen émission bi di jamono yi tey ak li ci réew mi yaakaar naa ne tey lu fi génne lu nekk rek njariñ la kon moom macha allah nit la koo xam ne dañu koy ñaanal rek suñu borom ñoddi ay fanam te wéral ay cëram ndax sag la ci ñun waaye sag la ci diwaanu Diourbel sag la ci jigéen ñi ndax képp ku ko déglu ku nekk rek yaakaar naa ne
da nga gën a góorgóorlu ca la nga nekk moo xam ca lu mu mën di nekk ndax moom boo ko séenee muy dem nee naa la bul laajte ci lu baax rek lay dox dégg ngeen ko mu ñu waxaat leen moom moo nekk fële ca Bawal FM 104.0 di fa def émission bu am solo muy taaru jongama di fa wax ay thèmes yu am solo nag ñu koy defee nii tey nag ñu amoon mbégte ak contentement dalal ko bu baax fii ci jamonoy tey ak li ci réew mi ci Darmanko FM bànneex la ñu àndaloon macha allah ndax moom suñu yaay waaye suñu idole la di leen wax ne xam naa ne dootu fiy géej incha allah ndax lépp lu mu wax lu nekk rek njariñ la kon yéen cant ak ngërëm ñeel na ñu toogoon doon ñu bàyyi xel jaajëfal leen bu baax a baax di wax ne Darmanko FM c'est la rajo leader. jërëjëf ci seetaan bi nga seetaan suñu vidéo waaye ñoo ngi lay ñaan yow mi seetaan vidéo bi te abonné boo ci canal bi gis nga fii ñu def Darmanko bi soo ko cliquer da ngay abonné soo abonné ba pare fii ci suuf Darmanko bi soo xoolee vidéo bii nii soo ko cliquer dana la yóbbu suñu yeneen vidéo yi nga xam ne def nañ ko te seetaan na ko te yëpp yu am ay njariñ la ñoo ngi leen di ñaan ngeen seetaan vidéo yi ci des jërë ngeen jëf